salaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen siyaar bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi li ñu leen ñaan mooy nga abonné nga activé cloche boo ko defee lu ñu mën a dugal di nga bokk ci ñi koy njëkk a jot gars yi nag pour jàppale ñu liggéey bi li ngeen mën a def mooy di liker c'est très important. ñu addu ci li nga xam ne mooy wàllum jënd ak jaay doomu ivoirien bi nga xam ne mooy Amad Diallo kon xam ngeen ne joueur bu Manchester United la dañ ko abale woon foofee ci Sunderland ñi ngi fësal ci xibaar naan mën nañ ko abale kat ci mercato d'hivernal bi waaye kii nga xam ne mooy Fabrizio Romano kat kon ki nga xam ne mooy Amad Diallo mu ne moom kat amul benn mbébét naan dafay quitté kat club bu United at boobee jàpp leen ginnaaw ba mu dellu see si gaañu nag moom li mu wax mooy que kat dafa bëgg indil ndimbalam ci club bu Red Devils boobee. Gareth Braithwaite bi nga xam ne maa ngay doxal foofee ca Everton club boobee nag liñ fa sër mooy que buñ mayul mën nañ ko jaay ndax xam ngeen ne li nga xam ne mooy règle de fair play financier dafa dal seen ndodd bu fekkee ci wàllu masse salariale nag am na fi nga xam ne fa lañ leen limité dépassé nañ ko kat mooy que yar dina dal seen digg jàpp leen ñoom sax wàññil woon nañ leen 10 points ci noonee nag ils seront contraires mooy que kat dinañ ko jaay waaye nag du seen sago rien que pour éviter des problèmes club bi nga xam ne nag bëgg na ko mooy que bëgg na doomu anglais biir mooy Gareth Braithwaite moom mooy Manchester United Talk Sport moo fësal xibaar boobee ginnaaw gi ba mu dakkalee contrat bi moo doxoon ci moom ak Manchester United pour rappel Tottenham moo leen ko abaloon doomu espagnol bi mooy Sergio Reguilón jàpp leen nag abale nañ ko nag foofee ci Brentford waaye amul benn option d'achat mooy que kat app bi bu jeexee dina delluwaat ci club bu Pape Matar Sarr boobee. dañuy desandi foofee ci Angleterre doomu ivoirien biir muy uyoo ci Ahmed Traoré moom kat quitté na club biir mooy Bournemouth waaye club bu anglais boobee da koy abale ci Napoli. fixé nañ ci nag benn option bi nga xam ne voilà c'est pas obligatoire bu leen neexee ñu fay ko bu leen neexee bañ koo fay kon koppar yooyu yëpp buñ soxandikoo ci kayitu xibaar ñu koy xayma ci 20 millions ak juróom. The Guardian moo fësal xibaar bi Armando Broja doomu albanais boobee club biir mooy Wolverhampton nag ñu ngi ciy waxtaan ak waa Chelsea bu ko defee kat ñu mën leen ko abal ñu fixé ci benn option d'achat waaye xibaar yi wees liñ fësaloon mooy que kat Chelsea nee nañ kat dañuy compter ci attaquant boobee à l'absence de Nicolas Jackson. club yu bëri ñu ngi ci ginnaaw ndax club bi mooy Manchester City ñoom nag dañ ko bëgg jaay kooke mooy doomu anglais bu uyoo ci Calvin Phillips club bu ci mën a Newcastle West Ham Crystal Palace ñoom ñëpp kat ñi ngi xëccu pour mën ko dalal. waaye jafe-jafe bi nag fi mu féetee bu ñu soxandikoo ci The Guardian mooy que club bi kat dañuy bañ a fay waa Manchester City 6 millions d'euros yan moom lañuy sàkku ci ndaw anglais bi kon affaire à suivre. Victor Osimhen mu ne nag voilà nag dëgg la moom nag bëgg na lool doxal foofee ci Premier League benn ci ay bés kon moom nag mu ne pour l'instant am na yeneen projet ci carrière am waaye kat loolee benn mbébét la pour moom kii nga xam ne moom mooy Fernandes kon quitté na Manchester United waaye nag dañ ko abale foofee ci Benfica comme ni nga fësalee ci kayitu xibaar yi et que club bi mooy Manchester United dañ ciy descendi ndax xam ngeen ne ku ñaan lii ni Yoro benn ndaw français bu xarañ la club bu ci mën ne Berne fësaloon naa ne ñu ngi ci ginnaawam waaye club bu Red Devils boobu aussi ñu ngi ci course bi ak club bu ci mën ni Liverpool bu soxandikoo ci RMC Sport. West Ham dàq na nag offre bu njëkk benn Marseille teg na ko ci table pour mën a jënd kenn mooy Saïd Benrahma kon doomu algérien boobee nag bu fekkee Marseille ñor na leen nag dinañ tegaat koppa yu takku lool waaye pour rappel du waa Marseille dong Wolverhampton Brentford Olympique Lyon ne ñoom ñëpp kat bëgg nañ doomu algérien boobee pour mercato moo fësal xibaar bu nu mel. Ivan Toney mi ngi yëkkat ci kàddu ci Sky Sport mu ne xam na bu baax nag club yu mag a mag ñi ngi ci ginnaawam waaye aussi moom voilà du leen gàntal benn yoon ndax moom kat li ko ñor dong de mooy muy doxal ci biir terrain bi kon nag club yooyu buñ ko bëggee nag dinañ teg koppar yi nga xam ne Brentford moom lay sàkku bu ko defee kat transfert boobee mën a antu mën a doon ci mois bu janvier bi wala boog ñu séntu ko au mois de juin 2024. ginnaaw gi bañ koy critiquer di ko yàq lu mën ni xamee Real Madrid doxantu ci seen kaw jàpp leen ki nga xam ne moom mooy Xavi di coach bu waa Barça mi ngi fësal benn bataaxal jëmale ko ci ñi nga xam ñoo safa waa Barça mu ne nag moom du doon benn problème pour club boobee ndax kat club bi lu mu safoo loolu la dina def lu mu mën nag bu ko defee kat ñu mën a boole seen doole. ki nga xam ne mooy président Laporta tey amal nañu waxtaan Xavi mooy wax et que am na wóolute ci moom ak personnel bi ak joueurs yi ña ngay doxal ca club bu catalan boobee
mu ne bu demee nag ba bés dikk nag jour yi amatuñ benn wóolute ci moom kat mooy jël ay bagage am kat voilà ñibbi këram maanaam tekk ay ndomba tànkam et que moom yemul foofee ci ay kaddu mu ne nag saison bii objectif yi am ne fixé nañ ko nag bés buñ ko atteindre kat moom du xaar benn yoon balaa ñu koy dàq moom dina jël ay bagage am kon moom kat li nga xam ne moom la xaatimal club boobee du changé benn yoon. waaye li ci leer ba leer Xavi mooy wax mu ne nag jege li ñu gën a jege nag mooy ndam au lieu que ñuy laj yi di des ci saison bi. doomu Cameroun bi mu iyoo ci Faris Mbagna jàpp leen bu baax moom kat amal na li ngeen mooy visite médicale am waaye nag foofee ca Côte d'Ivoire ndax mi ngi ci CAN bi kon léegi kat jour bu. Olympique de Marseille la ndax kat les Marseille teg nañ table 8 millions d'euros fekk club bam daan doxal di Bodo Glimt kon li nga xam ne moo ci des voilà nag dinañ sëgg ci table xaatim contrat voilà pour l'international camerounais bi. bu fekkee dañuy dara recrue bu bees waaye jaay nañ seen daw benn mooy Renan Lodi comme ne ma ko fësee woon ci xibaar yi moo ji léegi lépp yemb na sëgg na ci këyit xaatim contrat buy dem ba juin 2027 ak club bu Kalidou Koulibaly bi nga xam ne mooy Al Hilal jàppale nag club boobee fay na 20 millions d'euros waa Marseille dañuy desandi foofee ci Arabie Saoudite ndax ñi ngi doon fësal ci kayitu xibaar yi nag kat kii nga xam ne mooy Roberto Firmino am na jafe-jafe depuis que ba mu signé foofee ci Al Ahly ci noonu ñoo ngi doon rumba naan club yu bëri kat ñu ngi ci ginnaaw pour mën a dala doomu brésilien boobee waaye ñi nga xam ne nag ñoo ko wër buñ soxnikoo ci Fabrizio Romano def nañ benn sortie naan kat amul dara luy changé moom dafay des di doxal. ak club bu Edouard Mendy boobee. coéquipier bi am daan lañ doxal ci Liverpool mooy Jordan Henderson moom dakkal na contrat bi doxal ci digganteem club bu Gérard bi mooy Al Ettifaq ci noonee nag kiite na Arabie Saoudite kon dafay utile ci Pays-Bas club bi nga xam ne mooy Ajax kon ñu ko fay xaar voilà bu lépp yembee mu jàll visite médicale am xaatim contrat bu ñu soxandikoo ci Fabrizio Romano. ñu àddu ci li nga xam ne mooy CAN Côte d'Ivoire 2023 doon nañ jeexal li nga xam mooy première journée bi. ci groupe F bi nag Maroc ak Tanzanie ñoo ko ubbi kon voilà marocain ni nag ñoom ñoo daan ñetti bal ci dara ci ñaareelu waxtu bi RD Congo ak Zambie dañuy mujj tembo bi partout. ginnaaw gi bëccëg bu njëkk bi nag surprise bëri na lool ndax Mozambique moo teni ànd sa Égypte bi ñu tembo ñaari bal ci ñaar Cap-Vert jaar ci kaw Ghana ñaari bal ci benn bu fekkee Angola moom dafay tembo ak Algérie 1 bi partout et que yemuñu foofee ndax kat Namibie bi moo jaar ci kaw Tunisie. benn bal ci dara ek ñi ngi fësal ci statistique yi nag jour bi nga xam ne moo gën a xarañ nag ci première journée bi du keneen ku dul Lamine Camara bi nga xam ne lakk na caaxi ñaari yoon contre les Scorpions de la Gambie actuellement mooy meilleur buteur ek ñu koy ñaanal kat loolee mën a continuer bu soxni ko ci note yi nga xam ne amal na ko nag bara ñu koy notal 9 ki nga xam ne moo nekk deuxième mooy joueur camerounais bi nga xam ne moom mooy Kevin Koudou avec 8,60 de note et que Azzedine Ounahi bi wane na boppam mu doon am di match contre seen joon bi ñu amal contre Tanzanie moom aussi noté na que 8,40 bu ñu soxandikoo ci SofaScore. ñu war a amal jonte contre les Lions de la Teranga ce vendredi à partir de 7h GMT ci noonu ki nga xam ne mooy Samuel Eto'o moom nag yëkkati na ay kàddu njiitu fekka football ba kàddu yi nag li ko wundu mooy que kat critique yi bëri na lool ñu koy teg seenam ndodd ci jour yi wala boog ci staff yi ginnaaw bañ tembo ak Guinée ndax kat joué nañ benn 45 minutes ñu mën leen wala boog 10 contre 11 mënuñoo am ndam ñu tembo loolee métti spécialiste yu bëri ndax xam nañ li leen xaar contre les Lions de la Teranga. mu ne nag ndawam mi ngi leen di fàttali ne kat ñoom jonte nañ li nga xam ne moom mooy final bu Coupe d'Afrique 7 fois ñu jël ñu am ci ndam 5. atum 2000 nag mu ngi leen di fàttali Samuel Eto'o mooy wax mu ne nag jonte nañ contre le pays organisateur benn mooy Ghana bañ koy tàmbali nag match nul lañu amoon waaye nag li des voilà taarix moo koy nettali ndax ñoom koy mujj gàddu. mu ne xam na bu baax nag ñi nga xam ne actuellement mere nañ lool kat sélection camerounaise bi waaye mu ngi leen di fàttali ne kat demaguñ fenn compétition bi lay doog a door ba tax na kat voilà nag mi ngi leen di ñaan à ce que ñu rester derrière seen ab équipe bu ko defee kat li nekk ci kanam ñu am ci résultat yu mucc ay waaye résultat yooyu voilà contre Sénégal du yomb dara Sénégal bi il a commencé fort contre les Scorpions kon ñun aussi suñu mbébét leen dong la. mooy que ñu am ndam validé suñu jëkkee bu ñuy may ñu dem ci huitième de finale en toute tranquillité bu ko defee troisième match bi ñu dugal ñi nga xam ne ñi ngi ci banc bi pour may leen confiance. Robert Song moom nag mi ngi avertir kat les Lions de la Teranga ginnaaw ba ñu témboo ak waa Guinée li mu wax nag mu ne seen prochain match
contre les champions d'Afrique lépp dina jaar yoon mu ne nag amul benn siq sàq ne voilà dinañ ci am ndam. bañ doon doxal ak Guinée nag match bu jafewul la pour ñoom waaye contre Sénégal nag beneen match lay doon kon ñoom liñ war a def mooy kat ñëw positif ndax liñ gis contre Guinée kat voilà mi ngi may confiance kat pied mooy que kat voilà du lu ñu gis contre Sénégal ndax kat dinañ wone beneen xar kanam bu bees. waaye dinañ indi beneen xar kanam bu bees waaye bilan bi mi ngi fësal kat ci suñuy confrontation mooy que suñu ay jiwante buy mujj sax ñoo ne daana foofee ci lance benn bal ci dara. kon voilà Sénégal am na 5 victoires Cameroun 4 ñu tembo 5 fois et que ñaari victoire yi Cameroun am na ko nag pour rappel c'était au tiro bi ci atum 2002 ak atum 2017 foofee ca Gabon. kon gaañ yemale foofee xibaar ji leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.